bu leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen di seen ci seen écran. asalaamaaleykum mbokku internetu Mak TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal saa su ne ni lay demee ñu ne ak yéen dina indil li nga xamante ne mooy seen buzz de la semaine lu gën a fës li nga xamante ne mooy semaine bi ñaan la ñu am mbégte ak kontaante ànd bi ngeen ànd ak ñun di ñu suivre chaque jour ñu di leen ko jox waaw ñu gën a indi li nga xamante ne moo gën a fës li nga xamante ne mooy semaine bi mooy Mbathio Ndiaye mi nga xamante ne nii tey am na borom kër ñu may ko 10 millions premier cadeau ñu war gis ni mariage am boobu muy def ñu ngi koy def mariage boo xam ne mariage privé lay doon mariage am boobu nga xamante ne Mbathio Ndiaye mu ngi koy def ñu ne mariage bi privé lay doon amul benn accès boo xamante ne nii tey presse Sénégal dañ ko ci am wala lépp benn vidéo bu fa war a mën a jóge wala benn caméra bu fa dugg ci loolu moo xamante ne mooy dem tey ci mariage bu Mbathio boobu noonu ñu gis ne depuis ba nga xamante ne mariage boobu mu amee ak léegi bañ mayee premier cadeau Mbathio Ndiaye boobu ak léegi ñu ngi gis wax ji commencé naa bari ci li nga xamante mooy internet yi ak fépp foo xamante ne tey ci réseaux sociaux yi parce que ñëpp a ngi wax li nga xamante ne tey mooy lu jëm ci Mbathio Ndiaye lu tax ñu may ko 10 millions wala mérite 10 millions mais moom nee na li muy xamle moom Mbathio Ndiaye moom jigéen la te jigéen bu gëm boppam la lépp loo xamante ne tey defal nañ ko lu war la ci moom parce que da ko fee xaar te ndeyam moo ko liggéey ñu jógee ci loolu dem ci li nga xamante ne tey mooy li gën a fës ci li nga xamante ne tey mooy buzz de la semaine muy soxna soosu nga xam ne muy soxna Aïda Diallo génne na ba barki démb ay kàddu yoo xamante ne mu jëmale ko ci li nga xamante ne tey mooy nit ñi doomu aadama yi am na loo xamante ne mu ne ñu ngi ko koy sosal di ko wax moom wootewul dara wootewul benn yoon wootewul xalifa wootewul dara nee na moom Cheikh Béthio la gëm ca yoonu murit daal li ko jëmale kanam rek moom ci la nekk amul leen loo xamante ne mu ngi koy woote wala ak nit ñi nga xam ne ñu ngi koy sosal di ko waxal lépp loo xamante ne moom nekkul ci moom du dëgg moom mu ngi leen di bàyyi ak ki nga xamante ne mooy yàlla moom nee na daal li jëm si yàlla rek la wootewul leneen moom soxna Aïda Diallo ba boo gisee li nga xamante ne sax mooy soxna bi nga xamante ne mooy soxna Bateur jëndal na ko kër gu mag mbar ko koy may siyaare ko moom soxna Aïda Diallo te nee na am na ci mbégte ak kontaante trop ba mu fas yéene yi nga xamante ne tey mooy ñooñu yor daara yi foofu nga xamante ne mooy tey fale si njurum ñëw nañ di waxtaan ak soxna Aïda ñoom neeñ fii li nga xamante ne mooy teraanga yi mu leen di defal ci daara yi di leen may ay yoo xamante ne xale yi yoo jumtukaay bare yoo xamante ne xale lañu koy soxla moom soxna Aïda Diallo moom mu ngi koy defal ñooñu comme moom gis ñu leen loo xamante ne tey lu bon la ci li muy def buñ jugee ci loolu dañuy dem ci li nga xamante ne tey mooy rapport boobu di kaaw 10 000 problème waaw 10 000 problème boo xoolee yoon teg na ko loxo daan nañ ko 15 jours yam war a tëdd kaso waaw war na tëdd fukki fan ak juróom kaso moom 10 000 problème boo xoolee bañ ko yóbbu ci fii la bañ ko yóbbu sax dañ koo wat parce que nee na moom bu génnee kaso lépp loo xamante ne lu jëm la ci savre indien la dootu ko utiliser ti moom 10 000 problème moom rapport bu mag boobu noonu waaw moom moo wax loolu buñ jógee ci loolu dañuy dem ci li nga xamante ne mooy kaawu Dieynaba Baldé ak Tata Ngoné nee na li nga xamante ne mooy problème mu Diop ISEG ak ki nga xamante ne tey mooy Dieynaba Baldé loolu jotewut ak dara li nga xamante ne mooy Petit Gallé waaw Petit Gallé ak li nga xamante ne tey mooy kaw Diop ISEG ak ki nga xamante ne mooy Dieynaba Baldé jotewuñu dara ñoom seen événement dañ si nekk dañ si liggéey éducation bi nga xam ne ñu ngi koy def si xale yi ñoom ñu ngi continuer di ko def si xale yi loolu moo gën a fës li nga xamante ne mooy buzz de la semaine bu ñu jógee foofu démb préfet dafa génne benn daan bu bees jëmale ko ci li nga xamante ne mooy bois di ki mel ne ki nga xamante ne Ibra Nadio dafa waroon tëgg ku ci mel ne Ibra Nadio dafa waroon tëgg démb vendredi bi fële nga xamante ne mooy 5 mais dañoo annulé woon événement bi tey ku ci mel ne tey Sidi Diop dafa waroon tëgg Tarba Mbaye El Hadj Keita ñu événement yi yëpp dañ ko arrêté parce que préfet bi moo génnee li nga xamante ne tey mooy bataaxal boobu jëm ci li nga xamante ne mooy bois di nee na dañ koy téye bois di fii ak 1 mois ñu xool li nga xamante ne tey ndax feebar bi nag gën na wàññeeku ci réew mi ñu continuer suñuy activité ñu demaat ci li nga xamante ne préfet yemul foofu kese dem na ba ci li nga xamante ne mooy port de masque yi nee na parce que masque yi dañ koy continuer fii ak 3 mois kon mën nañu masque yi mën nañu ko continuer fii ba janvier li nga xamante ne arrêté guñu li nga xamante ne tey mooy masque yi parce que nee dañuy continuer li nga xamante ne mooy masque yi parce que amaguñu yaakaar li nga xamante ne tey mooy feer bi jugee na fi wala am jugee gu fi mais ñi nga xamante ne tey ñoo tegoon seen i programme dem financer seen i salle fay li nga xamante ne def seen lépp loolu ak xëy na seen dañ am benn rendre compte seen diggante ñoom ak préfet ni muy demee pour dañuy tëggaat événement après wala loolu daal ñu koy bàyyi ci loxo internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre toujours. ñëw ci li nga xamante ne moo gën a fës si li nga xamante ne mooy buzz de la semaine kooku nga xamante ne tey mooy moo géej def na li nga xamante ne tey mooy fashion week invité li nga xamante ne mooy artistes yooyu yëpp ñu fa invité ku ci mel ne ñoom Sanex Aïda Samb invité fa ku ci mel ne Ñaaxarañ Lo ak ñeneen extra ñoo xamante ñu bari yoo xamante ne tey invité nañ fa. ala gayna ko sambali ngir baangi
lu way di wax boo gisee ni nen ngay nen bu mag lu way di wax ak lu way di def boo gisee nen ngay nen bu mag dundal ba say may di baawaan dundal ba say may di baawaan bu la sa yaay mayee su la mayee damoo la ko bu la sa baay mayee bu la meree damoo la ko loo liggéey yaa ko moom lu ma rokku ma wàcc ma sàpp Muhammad yaay jabur laay tey laa lay wayal daale ay ni moo borom Las Vegas bale waaw bale ay indi ko bale borom Las Vegas indi ko bale indi bale bi bale tawaw bi xanaa xamuloo ni bale tawaw bi yàlla buur bi mooy maye xanaa yéen xamuloo ne waaw yàlla buur bi mooy maye xanaa yéen xamuloo yàlla buur bi mooy maye xanaa yéen xamuloo waaw yàlla buur bi mooy maye su la yàlla mayee bale xew bale bale waay su la yàlla mayee bale waay bale ak la yàlla mayee oh bale bale nga gërëmee ko sa yaay bale te nga gërëmee ko sa 6 baay millions francs CFA 6 millions francs CFA 6 millions francs CFA 10,000 Farida yu ma rëkkuma wàcc ma sàpp ma rëkkuma ruma rëkkuma sàpp ma wàcc ma wàcc taama ala gay naa ko sàmba liggéey 10,000 mais événement boobu nga xamante moo tuddoon fashion bi Viviane waroon dafa tëgg li nga xamante ne tey mooy benn événement ci événement boobu la Viviane waroon ñëw joué ba moom mi nga xamante ne mooy mu yëkkati li nga xamante ne mooy 3 millions francs 3 millions daal koy fay Viviane ñu dagal ko billet d'avion aller retour wutal ko hôtel bu gën a hôtel 3 étoiles bi nga xamante ne mu ngi États-Unis ñu daal ko fay jëlal li nga xamante ne tey mooy moom Viviane moomu mais Viviane dafa obligé annuler li nga xamante ne tey mooy événement bi mu waroon a joué concert bi mu waroon a joué fii sax ndax événement boobu noonu bi mu waroon a tëgg ji mais ñu dem ba ci biir gis ne Viviane contrat bi mu amoon ki nga xamante ne tey mooy moo géej mujj na annulé parce que mujjul ñëw si li nga xamante ne mooy événement boobu noonu ba ki nga xamante ne mooy moo génn def benn wax na si li nga xamante ne li ko Viviane def nee na nekkul loo xamante ne tey kàddu yi jaar yoon la wala nekk loo xamante ne respect la ci li nga xamante artiste bu toll ne Viviane parce que warul ñëw ñu tënk li ñu war a waxante Viviane dem dindi loolu dem def la ko neex Viviane tamit ñëw génnaat na def benn sortie wax ci li nga xamante ne ni mooy contrat ba mu signé moom arrangé ko doon wax pour ñu yokkalaat ko loolu moo taxoon xam naa ne événement bi mujjul antu ak fañ ko jëlal si hôtel boobu noonu moom xëy na loolu nee na moom loolu arrangé wu ko moo tax mënutoon ñëw jouer si événement boobu noonu mais lu ci mënta am daal dem leen ngeen topp li nga xamante ne Mak TV Sénégal Mak TV International di ngeen si am li nga xamante ne tey mooy naa la lu wér te wóor di ngeen si mën a am bu wér a wér li nga xamante ne tey li ngeen mën a dégg ñu jógee foofu dem ci ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Diop borom xaas waaw Abdoulaye Diop borom xaas defati na mbir def mbir la dëkk waaw def mbir la dëkk boo xoolee ki nga xamante ne tey
mooy Soumboulou Bathily Abdoulaye Diop borom xaas jënd na ko oto 4x4 bi jar 13 millions ginnaaw ba ñu indalee Mbaacoon Ndiaye li nga xamante ne mooy 10 millions yooyu noonu moom mu dem jëndal ki nga xamante ne mooy jabaram boobu di Soumboulou 4x4 bu jar 13 millions parce que ñoom nee na ba fa bëgg Soumboulou lool Soumboulou da koo jaral lu ne ci àdduna moo tax nit ki daal boo ko bëggee lépp loo ko defal rek du pertement naa leen foofu la ñuy tàggatoo ak yéen si bés de la semaine ba beneen semaine du gën a fees si li nga xamante ne tey lu am ci réew mi ak feneen ak bitim réew daa leen koy indil ñu ngi leen di ñaanal jërë ngeen jëf li équipe Mak TV Sénégal Mak TV International di leen ñaanal jàmm ak salaam di nuyu sama technicien yi El Hadj Yoxum Gueye ki nga xamante ne mu nekkoon tey si li nga xamante ne mooy cadre bi caméra bi di maxa di ko ñaanal jàmm ak salaam jërë ngeen jëf merci beaucoup dama gars yi ñeen doog jàmm 0 kilomètre nit duñ ko maase duñ ko yaasa duñ ko tere parce que yeneen ci bi 0 kilomètre nit duñ ko maase duñ ko yaasa duñ ko bëdi paat duñ ko suñu jariñ sama daal bàyyi ak njàng maa ngi dégg maa ngi ni daw rek day waaj a weer waaw baax na waaw daal Soumboulou première dame yàlla ko mu surprise bi daa gaaw a jooy nag première dame yàlla nañ ko muurloo première dame caabi yaa ngi nii yàlla nañ ko muurloo te mu dig la taxawal ni 2 minutes Omaro looy wax suñu nit duñ ko yaasa duñ ko maafe duñ ko duñ ko musuwi nit njariñ lii yaa ko liggéey yow sa jëkkër xamul wax sa jëkkër jëf la xam dama ne ab dégloo dama ne Cheikh Abdoulaye Diop xaas xamul wax lam xam muy jëf teral na jabaram nag xëy fajar da wutal ko oto bu baax gaara ko ci buntu kër gi yéen a ko gis caabi yaa ngi yóbbul Omaro si Abdoulaye lan lay wax maa fi duñ ko yaasa xoolal lim def Omaro lay wax di jëm ji dama ne kii lii la xam taalif kii xamul xeex xamul xuloo xamul yàq der xamul wax du ñaaw xamul sos xamul créer xamul faux usage de faux xamul abus de confiance borom daar ah lii yéeme na de naka lii fees na de sëñ kër ju baax ñi boolewul dara ak ki wax kii jëf man kii wax daf maa woo fajar na ma xamal ma ne ko daal mënuma dugal waaw ma jug ma dañ dem parking dama première dame de la République oto bu bees tàkk ci moom oto 22 millions ak client full option loolu lu doy non Armé sa téléphone daaxul jarul ngay filmé Armé ak sëñ Touba jëlal man dama la noppi ba sonn jëlal baala waaw ne ko bëgg ma première dame bëgg ma jar na ko bëgg ma ak sëñ Touba maa la wax lii may la ko ma waasi ba nawet delluwaat xajaalal baa bi kenn musu ko gis 0 kilomètre maa la wax te ne tey posal am na ku des de bu leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen di seen ci seen écran